أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نونغي جël ay nuyoo ak ndokkeel ak ziar di ko jëmee ci ñëpp daay di ko tàmbale ci kilifa gu mag gi ki nga xam ne faaliyaat yëpp ci ron kii def téefam lay amee ci yoon wi muy Cheikh Mahamadul Muntaqa waaye kilifa Mbàkke Kajoor gépp di sëriñ Mam Balla itam moo ngi ko ciy teg ak kilifa ak ëtt bi di sëriñ Hamdil Moustapha moom sëriñ Moodu gelongal di xalifa soxna Faati ak mboolem sëti soxna Faati Mbàkke Pend Boyo yëpp góor ñi ak jigéen ñi noo ngi ndokkeel ñëpp di ziyaare ñëpp da ko teg ci loxol sëriñ Abo Mbàkke mi toog moom sëriñ Abdul Karim soxna Faati doomi sëriñ Tuubaa la sëriñ Tuubaa mi nga xam ne rabbaani la rabbaani àdduna amul ci moom benn cër sëriñ Tuubaa dafa waxoon ñetti maraaxil yim dund lu jiitu géej ga gannaaw géej gi ak biir géej gi gannaaw géej gi wana ne wenn melo la masa may àdduna la masa won àdduna muy ba mu ko jubloo da ko won gannaaw mooy la jiitu géej gi nga xam ne booba mbooloo mi kenn xamul lu mu toll ba mu ko wanee gannaaw mooy biir géej gi ci misaal nga xam ne amul sax ku ko doyalug satalaam mu ne booba it da ko won gannaaw ba ko àdduna jubluwaatee mooy bi mu ñibbisee itam mu wéy ak àdduna ca loola wan ko gannaaw moo tax nee na kaso bi àdduna di tëj ñi ko topp moom tëju ko ci aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha wa zaala anni al-kablu wa ba'dahu anni adbarat wa lam amil laha li kawniha daara zulam wa ba'dahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa manni kon képp ku aju ci Sëñ Tuubaa njaboot yi taalibe yi na nga xam ne Sëñ Tuubaa foofu la nekkoon ak àdduna amul ci moom benn cër àdduna la li ko Sëñ Muntaxaa di faral di waxee dafa ne du la tee lekk du la tee naan du la tee solu du la tee denc waaye jublu gi ak yitte ji nay sëriñ bi nay sëriñ Tuubaa te kon yàlla lay doon ndax moom yàlla rek moo di jublu mooy yitteem mu ne boo xasee def noonu nag àdduna lu la ci dab bokk ko te boo rotee boo ko geestu melokaan woowu mooy melokaanu murit dëgg kon soxna Faati mi ci fawaatim yooyu Sëñ Tuubaa am ci la bokk sëñ bi ci biir këram amoon na ngeen jaa néew ñeenti Faatima boo demee ci mbindum sëñ Omar Fall Ndate xasida googu muy defee tawassul ci njabootuk Sëñ Tuubaa gi andi na ca ñeent ña ak seeni ndey ngir man leen a ràññee ba mu ñëwee ci mii soxna Faati mi daf ne fa penda buuyoo qad xawat min alxadim fatimatan alayhi ridwanul qadim kon kooku mooy soxna Faati penda buuyoo ci Fatima yooyu la bokk am nañu mbégte lool nag ci jataay bi nga xam ne moom lañu ñu def loo ren mu tase ak ñu tudde ko sunu turandoo sunu sëriñ Cheikh Souhaïbou noo ngi nuyu waa këram gépp di leen ziar leen ndokkeel tàmbale ko ci kilifa gu magga sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ba ci ñii fi teew nga xam ne buñ ci tuddee sëñ Abdou Lahad sëriñ Abo sëriñ Moustapha ak mboolem njaboot gi sëñ Abo Modou Habib ak ñëpp dana yóbbaale ñëpp ñoo ngi ziyaare ñëpp di ndokkeel ñëpp sëriñ Souhaïbou ci tàmbali moom as-sidq wal ixlaas ñaari baat yooyu sëñ Tuubaa tudd lu bari ku ne xam na ne ay meloo la moon ay meloom la woon mooy la sëñ bi wax wa zaahiri wa baatini tawaafaqa sama biir ak sama biti benn la sëñ Souhaïbou noonu la ko yàlla bind woon biiram moo doon biteem ci jikko mu nekkoon ku bari sutura lépp lu mu daa defal nit ixlaas boobu dajay feeñ da koy def te jëmmi yàlla tax daana dimbalee te guddi la ko daa def guddi ñu sëf ko yóbbu ci kër yi oto la ko daa dugal oto mbaar yi
ba mu demee ba mujj mu ne nañ wut lu mel na charrette di ko ci teg ndax oto day amum riir noonu la bare woon sutura waaye di ku bari woon yërmande itam ku bari woon yërmandeem rek mooy wane liy nuru tàngoor ci téeréem bi Qurratul Ayn ndax nangam ku ko def sawara nga jëm ku ko bàyyi wut sawara la jëm yu mel noonu bañ ko laajee daf ne tàngooru sawara wi mu xam ak na mu mel loolu rek moo tax kum seen nga jëm ca mu dëpp la kon lépp ci yërmande lay dellu yërmande yemutoon ci nit ñi waaye njanaaw yi sax xamoon nañ yërmandey Serigne Souhaïbou Serigne Mor May ku taxawoon ak moom la doomi soxna May Kubra dafa ma nettali ne am na bis mu toog ak moom nee na mu gis benn donga yor am pitax romb ko nee na ba mu ko rombee mu jug ci naaj wu tàng wi daanaka boppam neen la def ne ko foo ko jële nee na mu ne ko barab sàngam mu ne ko nañ dem nga woon ma fi nga ko jële nee na ànd ak dongo bi ba foofu mu ne ko tegal mu teg mu ne nañ ko wutal pepp wutal ko ndox ba ku ne xam na ne biir kër ma amoon na fa barab yoo xam ne loolu rek lañ fay def ngir njanaaw yi fu ñu leen di wutale pepp ak ndox loolu nag sëñ Mor nee na ba mu delsee ma ne ko Mbàkke bari nga yërmande lool de nee na mu ne ma dama bëgg ku ma yërëm loolu mooy la yonante bi ne woon arrahimuuna yarhamuhumur rahman yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama ñiy yërëme yàlla la leen di yërëm leen ñi leen féete suuf yàlla mi leen féete kaw yërëm leen bis bii bisub soxna Faati ñu tudd ko sëñ Souhaïbou lu yàlla la ndax seen diggante yàgg na gannaaw bokkuk sëñ Tuubaa gi ku ne xam ne ñoom ba ñuy ay tuut tànk ci zahir na fii ci Touba kër sëñ Xamsatu Jaxate soxna Faati ne fii ci kër sëñ Omar Gelongal jege leen ku ne xam ne dongab daara li muy munta ñàkk lu ñu wax yaaye daara di ko defal foofu moo leen fa féete woon sëñ Souhaïbou ak bokkam yu baax yam fi nekkaloon ñëpp kon mawdu bi tam bi ni ko sëñ Abdul Karim waxee noo ngi koy sant bu baax rek moom la dawrul mar'atil muridiya fi daawatil xadimiya taxawaay bi jigéenu murit am ci wooteb Serigne Touba bi taxawaay boobu te buñ ci andi woon soxna Faati mii rek doy na ci sëkk misaal ab taxawaayam mu doy ci sëkk jigéen dañ koy waajal buñ ko waajalee rek duutu am ngant ci yu bari melokaan yu bare ngant yu bari rek li koy indi mooy yar bu des soxna Faati Jaxate waaye juru Sëriñ Saalix dadaa wax ne moom ab yarkat la woon bu mag dafa demoon ba sëñ bi wutal ko barabu boppam sax mu génn kër gi tuuti ngir mbooloo mu bari mi muy yar mi muy tërbiya dafa waxoon ne moom képp kum yar ba noppi ci moom bu demoon fu ñuy lekk laaxub Dakar dana fa mën a ne bu demoon fu ñuy naane ndoxum déeg dana fa mën a nekk bu demoon fu ñuy tëdd ci lalu pajaasi dana fa mën a nekk kon kuñ defar dëgg noonu lay mel moo tax waykat arab ba xaafis Ibrahim waaye mu siiwoo mu waxoon ne jigéen xam naa sëñ Bas sëñ Sall ambassadeur maa daa mel ne moom lay seen ne bala ma sànni xeer maa ngi koy boole ci ñi may nuyu ci délégation bi dafa ne al ummu madrasatun ida a'datta sha'ban tayyibal a'raqi nee na jigéen école la ni ñuy waajale école ba dara du fa manqué ngir waajal fa nit jëmmi jigéen rek te nday lay dooni noonu la bel buñ ko waajalee mën naa génn njaboot goo xam ne mel ni ñëpp bëgg mu teg ci ne al ummu rawdun in taahadahu al haya bir riyi uraqa ayyama iraqi nee na jigéen mook toolu dër ñooyam toolu dër bu dee mànd ak ndox rek gàncax gum mënte génne amut buñ dellaa ci alquran danañ gis ne feeñ na ca lofal xiimab jigéen bu jëkk ci jaahiliya naar yi buñ masaan ñëw wax ma ne ko sa soxna mucc na waaye jigéen la sunu borom dafa ne boo ko fekkee ci mbooloo da nga rek gis kanam gi ñëkk kanam gi ñuul kukk mu am lu ko naqari mel ndax lan jigéen la am doom ju jigéen la am nee na bu jógee bay ñibbi day nëbbutu du bëgg kenn gis ko ndax day am kersa ci doom ju jigéen jiñ ko wax ne ko moom nga am bu demee ci kër ga benn dana téye doom ja ànd ak doyadi jàpp ne ko doyadi la wala mu gas ko suul muy dund daanañ def loolu jamono jaahiliya
gas doom ju jigéen fekk muy dund suul wa ida bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bi ayumsikuhu ala huun am yadussuhu fi turab ala saa ma yaxkumun sunu borom nag loolu ñu daa tooñ googu ñu daa def jigéen gas suul te jigéen rekk la mooy tooñ gi moo tax ci alquran nga gis ba muy wax ne li amoon lépp dana mas a ñàkk tudd ci jant bi biddiw yi montagne yi géej yi daf caa teg nag doom ju jigéen jooju ñu daa gas suul danañ ko laaj bu ëllëgee danañ laaj ban kirim ba gan tooñ la def ba ñu gas ko suul wa idal mawudatu suilat bi ay dambin qutilat nga xam ne dañ koy taxawal justice atte ña daa def loola loolu lépp di wane dayob jigéen gis nga ci wàllu denc bu jëkk jaahiliya yi joxuñu woon benn jigéen benn gëdd benn xiima nu mu leen neexe lañ daa jële soxna amoon na nikaaxul mutaa boo ñëwee ci barab ne ay fan laa fay am da nga fay bu la neexee takk fa soxna fan ya nga fay am boo fay jógee fase ko dem amoon na nikaaxu shixaar mooy kii da lay may doomam nga may ko sa doom wala mbokkam nga may ko sa mbokk wala lu mu doon ci moom rek bu ko defee ku ne dem te kenn du joxe dara loolu daanañ ko def ci jamonoy jaahiliya alquran ñëw dindi loolu lépp miraas noonu jigéen daawul donn bu ndayam wala baayam masaan faatu góor ña la ñuy jox bàyyi jigéen ñi alquran ñëw dindi loola ne waaye jur yi ku fi jógeeti na góor di séddoo na ko jigéen di séddoo ak muy néew ko bari waaye cër la bu yàlla faratal lir rijaali nasibun mimma taraka al walidaani wal aqrabuuna wa lin nisaai nasibun mimma taraka al walidaani wal aqrabuun mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruda kon foofu defe naa fi la qiimab jigéen mën a yam bu ñëwee itam ci alquran ni sunu borom di joxe misaal ci góor ñu baax ñi ne lay joxe misaal ci jigéen ñu baax ñi ngir ñu roy leen xàmmeewu leen boo gisee ci moo tax ci alquran lu jiitu lislaam sax am na jigéen yu muy joxe misaal ku mel ne soxna Asiya bintu Mazahim doon soxna Firawna tooñkat bu mag boobu wa daraba allahu mathalan lilladina amanu imraata Firawn sunu borom da koo jox modèle ne góor ñi maanaam jullit ñi góor ñeeg jigéen ne leen kii modèle la te jigéen la da koo joxe misaal ndax lan ba dëgg feeñee da koo gëm te mboolem ya ko ca fekk ci musiba mu muñ ko sax ci ngëmam googu xupp yañ ko doon xupp maanaam ak pouvoir yaag lam doon dund ci ligg si lépp da ko woon gannaaw ngir sàkku jëmmi yàlla soxna Asiya ku amoon pouvoir la ndax première dame la woon ci jamonoom Firawna ma doon buurub Égypte moo ko doon denc na ci palais yi gën a mag góor am ay jaam yu góor yu jigéen yépp na ci service am nga xam ne fu mu àggoon waaye ba mu gëmee dëgg kooku feeñ fa mu àggoon ci dund gu ligsi rek ak confort àgg na fa ci dund gu suufe Firawna di ko teg ngir lan ngir lim gëm yonent ba yàlla yónni di Muusa muy Firawna mi nga xam ne moo àggoon ci mbewteem banaan ana rabbukumul a'la ma ne maay seen borom nga xam ne loolu dañoo wax ne Firawna ci boppam Iblis li muy bon ba mu déggee loolu moom sax dafa tiit ba mu déggee Firawna wax loolu dafa tiit moom ngir xam gu mu xam sunu borom tabaaraka wa taala ak fa mu toll bu ko defee soxna Asiya moomu ak loolu ñu ko doon teg lépp ci ay musiba mu di ko muñ ngir yàlla mu muñ ko ngir yàlla mën a wan gannaaw pouvoir yooyu mu doon dund lépp ba Firawna àggoon na ci di ko mbugal da koy bu naaj wi tàngee jër da koy génne teg ko ci ay weñ di ko mbugal yu méttee métti waaye ànd ak loolu lépp mu muñ ko wax sunu borom ne ko yii ñu may teg yépp fas na ko yéene muñ waaye fa yow nag ma fa tabaxal kër ci aljanna wada mooy id qaalat rabbi ibni la indaka baytan fi ljannati wa najjini min firawna wa amali wa najjini min alqawmi zalimin loolu la foofu la soxna Asiya moom mujj ak loolu ñu ko doon teg lépp bu ko defee gannaaw soxna Asiya moomu itam am na yeneen jigéen duñ ci taxaw ndax xatu waxtu wi ummu Muusa yonent yàlla Muusa gis nga ne foofu sunu borom joxe na ko misaal ci alquran soxna Xanna yaayu sayyidatuna Maryam sunu borom joxe na ko misaal ci alquran waaye bu ñëwee ci lislaam soxna Xadija nga xam ne
moo jëkk a dugg ci lislaam gannaaw ba yonente bi wootee sallallahu taala alayhi wa sallam moo jëkk a dugg ci lislaam soxna Xadija gëm ko waaye dalal ko xat-xat yu yonente bi mas a toll rek mu fekk ko ca dalal ko. gis nga yonente bi ba ko wax yu jëkkee dikkal dafa ñëw ànd ak tiitaange wax soxna Xadija ne ko soxna Xadija ne ko tiit naa ci sama bopp. soxna Xadija dalal ko ne ko jërul ngay tiit sunu borom sa borom du la gàcceel mukk ni nga mënee jokk mbokk ni nga mënee def lu baax ni nga mënee nangam ni nga mënee nangam di ko limal ne ko laa yuxzika allahu abada. soxna Xadija moo amoon taxawaay yooyu dimbale yonente bi itam ci alalam dimbale ko ci alalam kem kàttanam moo tax yonente bi musta fàtte loolu. taxawaayu soxna Xadija tax na at mi mu wàcce liggéey radiyallahu anha at moomu dafa jàpp yonente ba ñu tudde ko amal xusn atum jàqare la soxna Xadija yonente bi mosu koo fàtte. da ko daa waxtaane gannaaw bi di ko waxtaane ba soxna Aïcha lii dal jigéen rek fiiraange dikkal ko naan ko kii ngay tudd lu bari xanaa sa borom joxu la ku ko gën. yonente bi ne ko sama borom joxuma mukk ku ko gën ndax ba ma ñépp weddee moo ma gëm ba ma ñépp xañee seen alal moo ma ci dimbali te ci moom dong la ma yàlla wërsëgal ak njabootam gépp ku ci dul Ibrahim soxna Xadija moo ko jur. naka noonu soxna Aïcha moomu nga xam ne borom xam-xam la woon dañuy jaar jàll rek ñu bari ci saxaaba yi lu ëpp téeméeri saxaaba jànge nañ ci moom xam-xamu hadis. bokk na ci saxaaba yu mag yi ku mel ne Abu Hurayra Abdullahi ibn Umar Abdullahi ibn Abbas Abdullahi ibn Zubayr abadala yooyu ci moom lañu jànge. yoonu murit itam lu jiitu yoonu murit tuuti amoon na ay jigéen ku mel ne soxna Mbàkke Awa Ñang doomi maam maaram la. boo demee ci risaala bi sëñ Mbàkke bu sa bind tudde ko nasihatul ashiratil aqrabin wax na ca ne maam maaram ab taawam soxna Mbàkke Awa Ñang moomu moo ko yar jàngal ko ba mu watt alquran bari xam-xam lool. waaye ba mu gisee waxambaane woo xam ne sori na ko sax ci bokk mu gërëm diineem gërëm xam-xamam gërëm ab yaram da koo jël may ko mu dem. kon mag ñi loolu rek lañ daa dabu ci seeni doom. loolu moo dellusiwaat ci soxna Penda Buye Jóob mu mag ma soxna sëñ Kokki Njaga Isa mi ko jur. gis nga sëñ Ahmadou Madi moom ba mu fa jaaree rek ca daaraam ca gane si ko mu gis ci moom diine ju ko doy sëkk gis ci moom xam-xam bu ko doy sëkk da koo jël jox ko muy sëriñam ba njaboot gi soqi koo ca. kon loolu la mag ñi daa dabu. soxna Mbàkke Awa Ñang moomu ab yarkat bu mag la woon di jàngalekat daana wuutu baayam maam maaram ci daara ji. kon jigéen ñooñu soxna Astawaala noonu waaye juru maam Jaara yarkat bu mag la woon. doy na sëkk rek nga xam ne ab yarkat la moo yor soxna Jaara yor soxna Anta Njaay jàmbar yooyu. maam Astawaalo ku daa nam daa jàngalee xam-xam sëñ Moussa Ka mu ngi koy wax ca téere ba ca way wa soxna sa fóori la dadaa sol yére ya di tërëral dongo ya mboolem téere ya muy soxna Astawaalo. dundam gu gudd googu gudd na fan tuuti ci jàng ak jàngale rek la ko jeexal ak yar ak tërbiya maanaa ak jaamu yàlla ak jariñ bindeef yi ak dundam nag li ñuy faral di wax téeméer at ak fanweer ak nangam loolu moom taxul mu sax juróom-ñett fukki at nag ëpp ko lool. waaye téeméer ak fanweer moom xaabaabal la buñ ko joxee day mage soxna Jaara mi mu jur juróom-ñeent fukki at te loolu moom bu amoon xar baax gu rëy la gu kenn dul fàtte lay doon. kon juróom-ñett fukki at soxna Astawaalo amul lu ko ëpp foofu lay toll. soxna Jaara mi nga xam ne mooy doomam gis nga sëñ Bachir na mu ko melale ca téere ba wa kaana al walida jaaratullahi Maryam saalihatan afifa ku baax ku fegu ku amoon diine ku bari woon ay jullee ki woor ku mënoon a sarxi jëloon léppam jox yàlla ku taxawoon ci wërteefi diineem la ca doxoon digganteem ak yàlla ak la ca doxoon digganteem ak borom maanaam sëriñam ba mu nekkoon na di Maamor Anta Sali mu ne da daa yar ak njabootam nag ci diine ak mbaax ak lépp luy baax di leen nettali gaa yu baax ya naan leen gaa yu baax ya dañu daa fanaanee taxaw guddi. sëñ Bachir wax ci téere bi ne loolu jeexital na ci njabootam loolu mu leen daa wax. nee na sëñ bu mag bi ba mu dalagul jàng la tàmbali bu gudd jotee mu dem ca ëtt ba fanaane fa taxaw te xamagul sax booba ci zahir lu muy wax. mu ne ci biir téere ba tam Maam Mor Jaara wér dam ab dogam guddi gu ne téeméer rakka la woon. kon loolu soxna Jaara ku jëkk def ci ñoom kon yaroob waaye jur ciy doom ku ne war na cay roy soxna Jaara. bu ñu njëkkee ci yoonu murit danañ ci gis boroomi jitte yu kawe Sëñ Tuubaa
ni mu daa yëkkatee yittey góor ñi ni la daa yëkkatee yittey jigéen ñi ndax yoonu murit yoonu yitte la rabbi asxaabaka bil himma la ko yonent bi waxoon sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax am na ñaar ci njabootam soxna faati ja taawam ak soxna faati kanni taawu Maam Mor Jaara Sëñ Tuubaa leen yar ba muy gën a am jot tuuti niñ ko buñ ko mën a waxi noonu am na ko ma nettali ne soxna faati jaa ko nettali ne ko ba ñu nekk Jolof dafa am toolu bereef bu mu leen fa wutaloon ne leen wan leen ne yéen a koy liggéey ndax dafa bëgg ñu liggéey ne ñëpp na leen li ko waral mooy dama bëgg bu ëllëgee bis penc ba maanaa lu fa seen càmmiñ yi man ngeen man ko fa kon yittey góor ñi fu mu àggoon rek yittey jigéen ñi daana fa àgg boo xoolee ci lépp lu Sëñ Tuubaa masa tudd bu ko digalee góor ñi da koy digal jigéen ña ñëpp lay boole gis nga ba muy digalee sàkku xam-xam laytar ba ila jamiil muridiina wal muridaat la wax maa ngi ko jëmee ci mbooleem muridi góor ak jigéen ñi na digal naa ñëpp ku aju ci man góor ak jigéen na jàngi diineem ba xam ni ñuy gëmee yàlla ak ni ñu koy wéetale attay laab attay julli attay koor ak lépp lu war mu kallaf mu joxe ndigal na ko jigéen jàngi ci wàllu diine jaamu yàlla lu mu dénk góor da ko dénk jigéen xam-xam boobu sax dafa digaloon ne góor ñi ku ci am soxna na nga fexe ba jàngal sa diine xam-xam jàngal sa xam-xam maanaam na nga jàngal sa soxna diine na nga ko jàngal diine gis nga tontul sëñ Omar Diop la Miftahul Ghuyub fii jawaabe xillina Omar Diop ma ngi ko fay wax ne ko boroom xam-xam yi nee nañu la yàlla ci boroom kër bu ne mooy na jàngal soxnaam diineem loolu suñ ca soññee moom ba mu demagul ci géej gi moo ko daa defal boppam ci njabootuk boppam ak i soxnaam ak waa këram waa bar sax ñu maanaam ummahatul muridin soxna Faatija moo ko jàngal gis nga sëñ Moussa Ka wax na ko ca téere ba baayam ba jàngal na ko ba'da qabla te mooy jàngal na ko diine soxna Faati Penda mi xam nga ne bi sëñ bii dem booba mëtakut a dal ci ñaari at ñetti at lay toll waaye ba mu matee dal fekk xam nga sëñ bi muy dem ñu bari ci waa kër gi ñenn ñi da leen a yolomal ngir xëy na daw àq wala ak lu mu seq ak boroomam waaye gis nga ku mel ne soxna Fatima du maam booba sëñ Bachiru ngi ci moom feeñagut da ko yabal kokki ci ay bokkam ngir taxawaay bi war ci jigéen ju toll foofu soxna Pend Buyo nag soxna Pend Buyo moom da ko jox Maam Mor Jaara da ko jox ngir man ne lam ca yéene woon mu àggale ko moo tax soxna Faati mii ba matee dal kër Maam Mor Jaara la ko fekk Maam Mor Jaara ko dalal jàngal ko alxuraan jàngal ko xam-xam alxuraanam firnde ja mooy dégg naa ci waxtaani sëñ Carna Golankal mu ne bind na ñetti kaamil kon wattuk alxuraanam firndewu na bu dee ci xam-xam it bàyyi sëriñ Jatara mi ñëpp xamul njabootam ci xam-xam ci mag ñi la bokkoon am na ci njaboot ku mu wax ne ko am na téere xam-xam yoo xam ne soxna Faati Mbàkke mii moo ko jàngal tudd na ko ca tasawudu sixaar kon loolu xam-xam itam firndewu na ci loolu seen way jur ya ñoom sëñ Tuubaa waa kër yi boppam da leen daa jàngal soxna Aminta Lo jamonoy ay sach la wàccub liggéey fii ci Tuubaa mooy jamonoy soxna Faati mii di gën a àdduna soriwu ko waaye da am ko jox sëñ Mouhamad Marème Diop dafa ñëw di ko jaare si sëñ Tuubaa fii ci Tuubaa bi mu toogee ci kanamu sëñ bi dafa jot li ko jenn àlliwa la jël jim ko daa jàngale xam-xam wan ko sëñ Modou Marème moomu ne ko benn dars benn bind moo ko dese woon ci risalatul xayrawaani mu soxna Aminta Lo te sëñ Tuubaa moo ko daa jàngal àggoon na foofu ci jàngale bu ko defee nag gis nga soxna Fatima du moom ma wax bi mu demee ci biir géej gi fa la yéege xibaarub sëñ Bachiru feeñ na laytar ba mu bind baayam sëñ Madu Maam wax na ko ca ne ko wajtahid yaa axi ahmad fi taalimiha na nga farlu ci jàngal ko ndax yéene woon naa ko kon sëñ Tuubaa ko farlu la woon ci jàngal waa këram loolu itam lu mat a bàyyi xel la xam-xam bi noonu mu ci yemale woon góor ñi jigéen ñi la ci yemale woon jaamu yàlla gi it noonu gis nga werdul maaxuud wi ba mu ko jotee ca gànnaar ba mu xamlee ne jot na ko jóge ci yàlla jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom sëñ Tuubaa daf na jëfe na ko waaye da caa teg wa amara al mutaalliqina wal mutaalliqaati bi adyaalihi li wajhillahi taala al karim bi istiamaali digal na mbooleem ñi aju ci moom di murit góor ñi ak jigéen ñi nañ koy jëfe moom werdul maaxuus mu daal di fàttaliwaat na muddata muksihim wa muktahid na fi dunya bi la tafrit diirub seenu
dund giirug seenug dund ñoom góor ñi ak seen giirug dund ñoom jigéen ñi. kon sëñ Tuubaa xàmmee wutoon ci jaamu yàlla ak xam-xam góor ak jigéen. taxawaay yi itam buñ noonu ci yow biir yoonu murit taxawaay yi sëñ Abdul Karim yaa ngi koy wax léegi soxna Penda Boye Jóob nga xam ne mooy maami waa kër gi mooy way jur sëñ Omar Mbàkke Gelongal moom ci ñi jëkk a jaayanteeg sëñ Tuubaa la bokk. kon royukaay la ci pas-pas ak taxawaay sëñ bi nga xamee ne booba ba muy nekk Mbàkke Kajoor at yi gënoon naa néew naka jëkk daa fonkoon beru di dem ci àll ba kenn du xam ci moom dara. soxna Penda Boye mii dañoo wax ne daana wutu ñam ak ndox di ko gàddu di génn ci àll bi di ko wër ngir mu mën a mos dara ndox ma it mën caa naan mën caa jàpp loolu daana ko def ngir dafa yii wu yàlla def ci sëñ Tuubaa da koo teel a xam teel a sóobu ci ay loxoom dénkaanam bi yëpp muy junj rek doy na sëkk nga xam manzilaam wàccuwaayam ci sëñ Tuubaa te danañ ci indi tuuti bu ñuy tëje ko incha allah. amoon na ku ñu wax soxna Faati Kura Touré ci magi murit la bokkoon mbokkam soxna Penda Touré bokkoon na ci waa Barsax yi ku yéeme woon la ci pas-pas soxna Faati Kura ba muy toll ci fukki at ak ñett la jébbalu ci sëñ Tuubaa ndax dafa gént ak gént ba mu jógee nag di xeeñtu ci sëriñ bi fekk ko Mbàkke Kajoor ba mu demee sëriñ bi delloo ko ne ko dellul mu dellu cay bokkam ba mu demee am na sëriñ ba am ab doom ba mu juree ab taawam dellu si Mbàkke ci sëñ Tuubaa sëñ bi delluwaat ko mu delluwaat saa bu delluwaatee nag daanaka du bokkati ci nit ñi xaalub sëñ bi da koy jàpp ba daanaka dañ koy ber dañ koy tibbal ndax mënatu jaxasug nit ñi ngir yàlla gi muy yëg ci sëñ Tuubaa ba mu amee doomi ñaareelu doomu nag ba mu ko amee nag li ñuy wax jéngu nag la dafa ñaan baat ne fasatul yéene liggéeyal génn góor gu dul sëñ Tuubaa daal di fekki war sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor joxe boppam foofa sax bi mu jógee foofu di ñëw sax fekk na sëñ bi jógee Mbàkke Kajoor ba ñëw Tuubaa gi mu ànd ak ñaari doom yi ñëw Tuubaa ànd ak murit yi nag di liggéey ni góor ñiy liggéeyee di borom positif sëñ bi mas na ko yónni ca teen boobu Tuubaa metti na lool mu fekk fa gaynde waaye yëgul ne gaynde taxaw na dafa wut ndox la ko sëñ Tuubaa yónni ba delloosil ko kooku taxawaay yooyu amoon na ko moom soxna Faati Kura moomu noonu la ànd ak sëñ Tuubaa ba sëñ bi dem ci géej gi ba mu ñëwee mu àndaat ak moom ci yéen Jolof ba njaareem lépp musta tàggu sëñ bi daa yar nii góor ñi def yor taalibe góor yu jigéen ñuy jaayante ak moom noonu la meloon ci njàmbaar di yarkat ku déggoon sëriñ bi la sëñ bi daa ko yónni ci jigéen ñi sëñ Tuubaa mas na ko ne Faati waxal jigéen ñi nañuy sore góor ñi mooy jàmbur yu góor yi jaxasoo bi nañ ko wàññi sëñ Tuubaa teg ko ca ne ko ndax kat ñu ëpp ca waa sawara boroomi musóor lañu loolu yonent bi ko jëkk a wax yonent bi moo jëkk a wax ne ittalaatu fi naari fa raaytu akthara ahliha nisa yërndu naa sawara waaye yëg naa ne ña fa ëpp ay jigéen lañu sëñ Tuubaa mu ko waxee loolu nee na soxna Faati Kura mii ne ko Mbàkke ndax am na boroomi kaala am nay góor maanaam mu ne ko am na ko de waaye boroomi kaala ya fa ne sabab ba leen fa dugal mooy boroom musóor yooyu kon loolu sëñ bi mas na ko wax soxna Faati Kura moom soxna Aminta Lo mi ma tudd léegi soxna Aminta Lo Daaru Salaam la ñëwee ci sëñ Tuubaa ba mu ñëwee farata ji ko sëñ bi joxoon képp ku ñu jox soxna la ngay joxe da koo booleeg li mu am lépp ci takkaay ak alal jébbalaat ko sëñ Tuubaa ne ko góor ñii fi nekk lii ñu bëgg di ko sàkko moom laa bëgg di ko sàkko sëñ Tuubaa ne ko góor ñii fi nekk nag yàlla dong ngay seen yitte mu ne ko man it na nga xam ne lu dul sa ngërëm ak yàlla du sama yitte mag ñi noonu la ànde woon ak sëñ Tuubaa muy soxna Aminta Lo ñëw nekk bi mu ñëwee Tuubaa itam nekk fi liggéey Tuubaa metti lool ni ma waxee léegi ci ndox ci soxna Faati Kura waaye da ngay root dem ca teet bay rooti boo bëggee matt da ngay taxani boo waree togg cere da nga ko yaa koy fekk ca dàgga ja bojj ko soq ko ci kër gi wal ko loolu lépp géey boobu bépp mu boole woon ko gis nga ca marché yëpp sëñ Modou Moustapha ba sëñ Moussa Ka ma ngi fay seere njàmbaaru soxna Aminta Lo bi ñu nekkee Touba mi ngi naan moo jëkk a mooñ ca rey lay ak taalaale ca néegi Touba mustasul galeedi loolu ak njàmbaarata booba liggéey yombut dem na ba ne sëñ Touba nee na ñaan nga mu ñaan ca fawzayni wa zawjatan salihatan tu'inu ala tuqa wal birr yaa mu'inu yàlla mu may ko wéttal muy soxna soo xam da koy dimbali ci diineem
nee na ñaan nanguk ñaan ga mooy soxna amintaloo nee na sëñ Tuubaa waxoon na lool kon kooku itam ku am taxawaay la soxna Awa Buso buñ ci ñëwoon ñu tënk mu gaaw moom it ba mu ñëwee ci sëñ bi daf na ko li muy doon mbokkam te doomi nijaayi lanqeem daf na ko duma doon soxna kese nag andiwuma waaye na nga xam ne dama ñëw doonu murit sëñ bi daa yabal ci moom magi murit yi maanaam ñu koy mu leen di yar buñ ko toppoon noonu lañ koy toppi mboolem ummahatul muridin noonu lañ meloon waa barsax yi kenn ku ne waxtu yi day gudd soxna Marema Jaxate mii way jur sëñ Chouaïb bi mii di borom guddi gi ñu sedd guddi gi maanaam jëfam taxawaayam ak lam nekke woon ci lu yàlla gërëm tax na ba mu wujjee boromam sëñ Tuubaa dafa bind ci suuf innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadir tibb ko jox sëñ Hamza nañ ko booleeg moom ngir seerane bokk na ci ñi taxe kon loolu rek war naa taxawaayam doy na ci sëkk doomi sëñ Tuubaa bu ñëwoon ci ñoom noonu rek la ñuy mel soxna Faati ji ba ci soxna Maymuna Suxra wenn mel wi la dañ ci jaar ak jàll soxna Faati mii nga xam ne mooy borom bis bi soxna Faati Penda Buyo soxna Faati Mbakke bokkoon na ci tawfiqam ñi néew ci ñu ganee Touba àdduna ci la bokk sëñ Touba waa këram ñi góor ñi jigéen ñi fi ganee àdduna ëppuñ juróom soxna Faati mii ci la bokk ñi néew ñi dëkkoon Touba it ci la bokk ku teel a dëkk Touba la ndax booba mooy jamono yi sëñ Touba demee Njaareem yabal sëñ Omar Gelawgal mu ñëw dëkk fii nga ñam yabaloon ngir ñu nekk ko fi ca la bokk malgré ak dundam ku gàtt gi teewul nga xam ne fanweeri at ak juróom-ñaar ci lay toll lim dund teewul mu doon jàmbaar di bi yarkat ba ñu wax nañu ne daaraay laxasaay sax amoon na ko kooku ku ne xam na ne jàmbaar la di liggéey waaye liggéey ba lépp lu mu ca jëlee da ko daa joxaat addiye ka ko yàlla boole sëñ Tuubaa boole ko moom di sëñ Omar Mbakke këram booba dëkk bi li muy naqari këram dañu wax ne wàccukaayu ñëpp la woon góor ñi jigéen ñëpp dañuy xëy si ku ñëw na ci liggéey bi ak xéewal yi bu xéewal yi jotee nga xéewal te boobu Tuubaa ndox sax yombu fi gis nga sëñ Abdou Lahad ca waxtaan wa mu naan buñ masaan gis ku yorom sebet ndox moom raxase dara da ngay ñëw di ko ca ñaan mu naan du ma la mën a may lépp ndax sama jur laa ko jox Tuubaa metti ko la metti woon waaye moom ba mu fi nekk taxawaay boobu la fa taxe woon taxawaay bu rëy ci màggalu Tuubaa boobu wooteeguñ ko ci dëkk bi waaye ci ñi ko fi jëkk taxawal di ci def yitte ju kawe ci la bokkoon ndax sëñ Tuubaa ba mu koy taxawal ci njaareem muy màggalu Tuubaa lam daa jox waa Tuubaa sëñ Omar Mbàkke la ko daa teg ci loxoom mu séddale ko moo tax soxna Faati amoon ci taxawaay bu rëy moom it li ma wax ci soxna Marema Jaxate léegi rek ci taxawaayam ba mu demee bay waaja wuy ji boroomam dégg naa ko ci sëñ Cerno Gelongal tudd na sax kam ko wax nee na soxna Faati am na ci dëkkandoom yi koo xam ne nee na wan na ko ne ko sëñ Tuubaa teg na ci loxoom caabi aljannaam loolu nag résultat la ci kuy jëf ju baax kon daal ngir daw yàggub jataay bi dañuy tëjee ni ma ko waxee léegi rek tënk tuuti ci dénkaaneb soxna Penda Jóob boobu sëñ Tuubaa dénkoon ko kon soxna yi nga xam ne ci moom la ñu bokk soxna Penda Jóob ndax moo jur sëñ Omar Gelongal kenn ëpp leenu cër ci dénkaaneb sëñ Tuubaa boobu kenn ëpp leen ci cër ni nga xamee ne mag ñi ak sëti mag ñi ku ne la nga am sa sëñ Tuubaa waxoon ko sa maam doo ko caaxaane waa kër Cheikh Ibra Sarr seen jasaaka jooju mooy seen chaar mooy seenu bakk kon képp kuy sëtub soxna Penda Jóob moomu na nga ne dénkaaneb soxna Penda Jóob boobu sa alal nga ko war a def ku ko soxla sax daa waroon di ñëw ci yéen di ko fa wutsee niñ koy téye nag mooy la ca sëñ Tuubaa dénk soxna Penda ku xool ab sëtam fekk ko ca loolu mooy ni ñuy téyee dénkaane boobu sëñ dafa wax ci biir téere ba dénkaane bi yuusi muridatahu zawjata ammi mi ngi dénk ab taalibeem waaye di ndayam ndax soxnas baayam la noonu la ko waxe murid bii ko sëñ Tuubaa tudde fii rek doy na garaat boo demee ci Irwaa'un Nadiim sëñ Mat Lamin Jóob Dagana daf ne Cheikh Ibra sëñ Tuubaa dafa wax ca bayit wa na fekk na ko ca gaal ga ba muy bëgg a dem ngir tàgg ko wa jaahu fi fulkihil mashhuuni muriduhu ay yafatan mamxuuni muy Cheikh Ibra sëñ Mat Lamin da caa teg ne fa sabaqa bi hada gayra sëñ Tuubaa tudd gii mu de am muridam mu ne Cheikh Ibra awee na ko kudul moom
soxna Penda Jóobit tudd gi gu sëñ Tuubaa tudde muridam man des naa wax ne fa sabaqat bi hada xayraha moom it rawee na ko ku dul moom. tënk ba buñ ciy tënk tuuti rek duñu andi lépp dénkaane ba da ko wax ne ko alayka bis sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaxfira laki dénk naa la muñ dénk naa la ragal yàlla boo wéetee dénk naa la ragal yàlla boo wëttili ko boo ragalee yàlla di moytu ak tooñ ci gu nëbboo gu feeñ rëcc yay dal doomu aadama ngir ak matadeem sunu borom mën na la ko jéggal. sëñ Tuubaa muñ la ko jëkk a dénk soo ko andi ragal yàlla ndax muñ moo gën a jafe àdduna jafe-jafe yi ku dul muñ daanaka doo jóg ci naqar moo tax alquran it ba muy wax naan na ngeen dimbandikoo ci coonoy àdduna yi muñ la jëkk a jiital muñ la jiital soo ko andi julli wastainu bis sabri was salaa mu ne soxna Penda duumi alal xumuli wa tasatturi wal taxfidi sawtaki dëhëran tushkari na ko na nga saxal giim ak nëbb sa bopp bul bëgg a feeñ mooy li ñuy wax ci jamono bii bës mu ne ko bul bëgg bës bu ko wut ndax lor rek lay jur mu wax ko ne ko booy waxit na nga suufeel sa kàddu loolu mooy la Luqmaanul Hakim dénkoon doom ja waxdud min sawtika inna ankara laswaati la sawtul xamiir na nga suufeel sa kàddu ndax ŋàlliku mu ne ko ŋàlliku mbaama ko moom. sëñ Chouaïb bi muy ñu séddee guddi gi ku ko xam xamoon ne ku suufe woon kàddu la buy wax ndànk lay wax mën naa toog fii nga toog ne janoog moom muy wax ak nit te doo dégg li muy wax noonu la ko yàlla bind woon ñi ko xam ñëpp xam nañ ci moom loolu ndax moom la soxna Aïcha waxoon ca yonent bi xuluquhul quraan jikkoom lépp alquran la woon. sëñ Tuubaa ne soxna Penda wàcc xiibata wa takabbura wa athbiti sukuuta wa tasabbura na nga wattandiku jëw na nga wattandiku rëy ne ko na nga saxal noppi bu mujj bii moo lay dimbali ci bi ci kaw nit wax lu bari rek mu jëw mën naa mu kon dénk na ko de boo munta ñàkk waxit deel wax lu néew ku bari wuti wax ñaare ku maandu lay doon foo ko fekk kon loolu itam digal na ko xam nga ne rëy nee na ko na nga wattandiku rëy jigéen bu waaye fee rek neex a yilif Kocc Barma ba muy dénk doom ja doon waaj a sëy dafa ne ko mbaxana lu ko bàyyi ci bopp mu ne ko wayaf mu ne ko mi ngi noonu kon wayaf bokk na ci liy tax yombal yor jigéen. dénkaane bii lii ma wees moom ñëpp a ci yem jigéen ji amul borom kër ak ji ko am ñëpp a yem ci dénkaane boobu lii mu ciy bëgg a teg nag ki am borom kër bay sëy ci biir këram moo ko tax a jóg. sëñ Tuubaa def na ko wala tarumi taatallahi bila taati zawjiki taqiyi dil ula ne ko bul sàkku mukk topp yàlla te àndut ak topp sa borom kër bii nga àndal ku ragal yàlla ku kawe daraja jii di sëñ Mbàkke Kajoor kon defe ne yaa man ngaa defal yàlla lu ko saf te sa borom kër amul ci yow lu ko neex sëñ Tuubaa nee na ko munta ne ko wal taalami anna jihaadan niswati fii taatil azwaaji duuna miryati jihaad mooy wekkoo sa jaasi dem jaay yàlla sa bakkan ngir taxawal diine. jihaad bokk na ca chartam boo ko war a doon góor boo demee ci Cheikh Khalil charte yi nga xam ne day rotal jihaad duutu la war unu sa ca la bokk boo doonee jigéen. sëñ Tuubaa ne ko nag na nga xam ne jigéen nag jihaadam mooy borom këram la muy daj ci këram loolu mooy jihaadam te jihaad ku ko def ba faatu ca dañuy wax ne shahid nga jëroo sang noonu nañ lay robe ndax taqoo dara. sëñ Tuubaa nee na loolu la wax soxna Penda ne ko wa haythuma zawjun radiya an zawjati radiya anha rabbuna bi ni'mati ne ko borom kër na nga xam ne saa bu gërëmee soxnaam yàlla gërëm ko fa saasa sotti koy xéewal ne ko amma ida lam yarda anha abada fa la sa yarda allahu anha sarmada jigéen nag lu mu mën a defal yàlla lu mu mën a def ci lu baax ak fu mu ko mën a defee te boroomam gërëmu ko sëñ Tuubaa ne ko yàlla du ko gërëm mukk loolu moom mbindum sëñ Tuubaa la mu dénk ko soxna Penda Jóob tegal ko ca ne ko wal taalami bi anna kullama sadar li gayri wajhi dil jalaali fa hadar lépp looy def nag na yàlla tax lépp looy def nit ki buy sonn na yàlla tax muy sonn ne ko lépp lu génn nit ki génn ko ci wax wala jëf te yàlla taxut
nu mu mën a mel ak neen rek la du ko amal benn njariñ. loolu la ko sëñ bi wax. gis nga yéefar yi nga xam ne amuñu pas-pas ku ci liggéey bu ëllëgee suñu borom dane wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnahu habaan mansura lam jëfoon ci àdduna dañ koy indi ba jóor ko ba mu xam ne mi ngi nii ñu wol ko mu doon pënd mu naaw pënd moom ko walul sax mu naaw waxuma naa ko wal waaye jëf ju yàlla xul sëñ Tuubaa nee na ko nan lay mel. tëjeen dénkaane ba nag baat yii sëñ Tuubaa ne ko na nga xam ne kenn du mucc ci mbugalum yàlla du may yàlla kenn du ci mucc ëllëg li fekk bàyyiwul ñeent yi ku bàyyiwul ñeent yi rek doo mucc ci du may yàlla ëllëg. ñeent yi mu ne ko benn bi mooy wax lu amut wax lu du dëgg na nga ko moytu ne ko rëy na nga ko moytu nay na nga ko moytu ba mu ko ñeenteele mooy ñaaw njort na ko moytu ñaaw njort bu mujj bii di ñaaw njort nag lu mën a yàq lu baree bari la ñaaw njort moo tax dañuy bëgg sa mbokk lépp loo xam ne jëflante na kook yow te mu xaw a juunu nga xam ne jubuwu la gënalu la dañuy wax ne na nga ko dogal ngant na nga ko jéem a taawil xëy na nangama tax boo ci amul la leer nañ xëy na nangama tax waaye bul bàyyi mukk seytaane mu lay yóbbu ci mën a yàqam googu ba di la ca gëm looloo xam ne bokkut ak la am. moo tax ñuy bëgg taawil bu rafet lu jóge ci sa mbokk lu dul loon rek taawil bu rafet xëy na nangama tax bu la ci yàlla dimbale mën naa doon ba rafet waaye ñaaw njortu suñu borom nee na inna ba'da dhanni ismu ñaaw njortu ci bàkkaar yi la bokk. jotaay bi sëñ Abdul Karim dafa guddi yàgg bi mu ngi jéggalu kilifa yëpp di ñaan sunu borom ci barkeb sëñ Tuubaa mu def jotaay bi muy jotaayum njëggal di jotaay bi yërmande di jotaayum ngërëm ci barkeb sunu ñaari maam yu baax yooyu soxna Faati ak Sëriñ Suhaybu barkeb sëñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.